mooy yow Ansu Jolof koo koy jox mooy yow Ansu Jees koo koy jox mooy yow Ansu Mbuur koo koy jox Ansu daal pistolet la yor taxaw rek ku dugg mu tiire pan aram dugg mu ne ko pan faatu dugg pan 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 waa koñ bi ñëpp ku dugg Ansu tiire naan ko pan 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 bay Baye Ndiaye loolu mënta ñàkk bay tey mu yëngal géem bi yéen indi fi lu leen yéem kese kërëkkat kese fa di nga kese kërëkkat kese kër gaay gam Baye Ndiaye say façon inspiration moo yëngal seeni station jàngal leen seeni leçon mooy seeni mission Baye tey mu yëngal géem bi yéen indi fi lu leen yéem ëpp leen niveau tax na yow mii sax bëggoon duróog ñoom def leen li moo gaa yi raa leen yow mu ñëw patsal leen tey mu sëlëm leen kaani gaa yi toxoñu leen rang leen benn benn yéen mu digte leen ma a ma waaw macha allah jaajëf Khalil Ta macha allah kontaan ci yow mais maa ngi nuyu Khalil Ndiaye jaajëf Khalil sama Simon Khalil sama waaji Khalil Ale maa ngi koy nuyu macha allah Modou Mbaye Khalil Ta toj nga Maroc nag kenn du yow maay wax ak yow toj nga Maroc macha allah ñu ngi koy kontaane bu baax a baax mbokk yi day dem ci combat bi ci topp ordinateur moo koy bëre ak Diaw ñëw leen mbokk yi Ibro naa ñëw li ñuy xaar daf ñuy begalaat Ibro am nañ beaucoup de temps tey moo tax dañoo am temps bu bari moo tax xaaral aja champion yaa ngi dafa jàllo am nga sens bismillah mbay ak lum waaw xaar su paree dina ko way ordinateur keroog biñ fi mujjee saay am na lu mu waxoon biñ fi mujjee saay am na lu mu naroon loolu ñu waxoon ndax ñi ngi ci ba tey wala changement daa am ordinateur ñi fi teew ñëpp Albourakh xam nga nag sama xarit bi yow da ngaa yoru ba mu ëpp da ngay wax ci kaw waxal ci kaw gars yi dégg la waaw mais xam nga loolu la quoi di jaajëfal sama gars yi sama supporters yi nga xamante dañoo teew fi tey maa ngi leen di jaajëfal ñi fi ñëw ak ñi fi ñëw yëpp macha allah kenn maa ngi nuyu ñëpp kii moom amul lu ma koy wax dimanche soreetul xam nga waaw combat bi moom kiiwuma si ay wax quoi waaw maa ngi daal jaajëfal ñëpp di woo ñëpp ci bés bi waaw di woo képp bi nga xamante ne rek yaa ngi may bëgg combat bi day am xeex wala du am xeex ci moom lay dépendre ci moom lay dépendre Diaw waaw Modou Mbaye ñu ngi lay ziar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lu dul di am tiis tey dama am tiis sama koñ sunu benn maam mère Sall di ko ñaanal fu mu jëm gënal ko fu mu jugee di ko jaale famille Fall yi famille Mbodj bi famille Ndiaye bi rawatina sama père Jibi Fall ak soos borom marché Kermel ma koy jaale maam bi sunu maam ñëpp la Dora aw moo am dëj moo am tiis rawatina nag jàppoo Sam bi géejawaay bi yëpp voilà rawatina di nuyu sama grand frère bi nag luy mooy sama papa mooy sama lépp gannaaw sama papa dëddoo moom fi dese comme papa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak jabaram soxnaam Marie di ko jaajëfal bu baax a baax ñu waajal le premier incha allah waaw Modou. waaw kii. waaw Ordi champion la ndaanaan la mais ndaanaan moo koy daan te dama koy xamal ni. defal nii rek xoolal tuuti waaw. te dama koy xamal ni. waaw bis bi. moom lu mu ciy xalaat lu war a ñëw ak lu warut a ñëw. du moom moo koy wax du moom moo koy xool. incha allah na woon fa woon ndox du bàyyi yoonam. waaw loolu ay waxam la quoi xam nga ñun lan moo ñu ñor. le premier jot ñu ñëw bëree daan ñibbi loolu la ñuy ñaan yàlla quoi. bëri bi nan lay demee day amaale ay xeex ak affaire yooyu. non déggoo li ma la wax ci moom la dépendre nu mu bëggee rek noonu lañ koy bëree. mais Modou xam nga moom bu ñëwee na jàpp daan dem ñibbi day yomb moom tey bu ñëwee tey flan yu muy xalaat ak lu muy indi ak fu muy dugg ak fu muy jëm da gis ne day jaar ci lépp lañ fat. lépp lañ fat. waaw na gën a fataat boog. buntu yaa ngi feeñ quoi. na gën a fat. waaw. non moom fu mu teg lamb ji foofu la lamb ji nekkul. fan la teg lamb ji. non moom xam na fu mu teg lamb ji foofu la lamb ji nekkul. moom am na lim si ragal. moom am na lim si ragal moom. waaw loolu moom la quoi. lu dul rek lu ma am ci bis bi mooy ñii dama amal ñoom boor laa leen amal rawatina sama yaay lamb ji lambam la di ko naan boor bi incha allah le 1er février. dina ko fay incha allah day gaaw Modou Mbaye ndox du bàyyi yoonam. kii bërekat la de.
waaye yow ndox du bàyyi yoonam yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla may ma ndam ci kawam. da ngay gaawal combat bi wala da nga koy yóbbu à l'usure. waaw ñun pare nañ fépp Modou Mbaye ñun fu mu toll nii li des suñu carrière boole dootuñu si boole ay wax waa bëre lañ siy def bëre. bëre waaye. rawatina di tuub parce que ba may ñëwee nuyoo ma quoi gannaaw ma sant yàlla julli si Yeesu. léegi après foofu nga jaare woote waale. sant maman Marie di woo sama mbokku njaago yëpp di leen naan ukam yu nekkan aci ukam yinde dama baren spitim kaya burum ni nenken aci unu le premier di ko roon tout noko di ko roog naada voilà ma ruun di këppante kii nenken rawatina sama waa dëkk fépp Guinée Bissau rawatina nag Guédiawaye 54 ASC yëpp ma leen woo ci bis bi door aaw bu ma sosoo jàppoo saam rawatina sunu délégué jaabi aaw ma koy woo ci bis bi di ko woo ci bis bi parce que soxla nañ la rawatina sama grand Ahmed xbet ak Pape Dieng xbet ñu leen woo seen doom moo xewlee jàppoo saam laa yeewoo laa defee yéen a ma yer ba ma toll nii tey ñu leen woo ci bis bi soxla nañ ay billets blog yi nañ ci jàpp bu baax rawatina sama professeur Bamba Kane sunu président waaw di ko woo ci bis bi maa ngi koy woo mais boobu ba léegi waaw gisaguma la père te bis bi waaw da nga ci war a taxaw bu baax a baax 54 ASC rawatina Kër Massar bu may jugee. jaajëf. Kër Massar bu may jugee di ci woo ASC Djibo bi rawatina mafia bi ñooy ànd ci lépp mafia Diaw bi ñooy ànd ci lépp. waaw montagne bi mbëbës bi bongo moo ay fépp foot waaw Modou Mbaye maa ngi woo ñëpp maa ngi woo xaaral waxal ba pare ñëwal bon maa ngi woo ñëpp maa ngi woo sama mbokk séeréer yi di leen woo si bés bi xamal ne bés bi seen bés la di woo ñëpp man ni mu waxee ni ma amee ci séeréer yi noonu laa amee si olof yeeg njaago yi soose yi yëpp maa ngi woo ñëpp képp ko nga xamante ne rek bu yaa ngi si côté ordinateur maa ngi lay woo si bés bi di wax gars yi nag ñu jàpp si billets yi quoi waaw képp ko nga xamante mën na jàpp si billets yi rek mu jàpp si billets yi maa ngi nuyu nag sama fan si club bi Grand Latir maa ngi lay jox nuyoo bi nga joxal ma ko gars yi fépp si côté ordinateur nag rek maa ngi koy bégg maa ngi leen di nuyu di leen bégge bu baax a baax di woo nag sama waa dëkk rawatina Ñaaxar di woo suñu monsieur le maire Demba Diouf Makodou Sène ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñoom la di woo nag suñu grand bu baax a baax Dias gagnant bugum waaw kii Gura Diouf ñu ngi leen di woo bu baax a baax di leen woo bu baax di woo waa Mbaaw si bés bi di woo waa Mbambilor xam nga Kër Mbay Fall gars yi yëpp ak sama gars yi nekk ci Liberté 6 maa leen di woo bàyyi ma kenn Modou Mbaye di nuyu sama grand yi nag Thiaré Ibrahima Diouf waaw bàyyi ma yeggali rek waaw mais Biram Baru combat bi sa combat la ñu ngi lay woo bu baax ñu Mame Waly Sène ñu ngi leen di woo xam nga ku lim rek da ngay juum mais Ñaaxar ak li ko wër bàyyi ma kenn mais xoola foog séeréer fop ok no kii séeréer mu ta ref na rek mais xoola na bés feek da dam tam bés fa ñu raxamayo quoi inchallah waaw rawatina sama famille